asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak Wakana TV di ziar itam bu baax a baax mbooleem koo xamante ne teew nga ci bisu Baye Cheikh Awa Balla Diokhané bi nga xamante ne moom la baaxoo di def at mu jot tey nag ñu dellu siwaat ci jàmm suñu borom def ñu ànd ko comme niñ ko yàggoo baax àndi ak moom waaye itam ànd ko ci turu daahira Mafaatihul Bichri ànd ko itam ci waa daahira soppe Serigne Saliou bi nga xam ne ñoom lañ ko àndal waaye di ziar bu baax sunu Serigne sunu soppe Serigne Baye Cheikh Awa Balla Diokhané nga xamante ne suñu kilifa la ci lépp waaye itam di sunu Serigne ci lépp di sunu jëwrin ci yoonu Serigne Touba ci sunu lépp di sant bu baax di gërëm bu baax di ñaan sunu borom subhanahu wa taala niñ ko fekke ay at yàlla dogal ñu fekkewaat ko ni tey ren suñu borom sàmm ko aar ko may ko wér may ko gudd fan ba pas-pasam ak yéeneem ci liggéeyal Xaadimu Rasuul pas-pasam ci ndaw ñi nga xamante ne ñoom la dëkkal ci gox bi di Bagdad de suñu borom mottali ko bu baax a baax waaye di am sant bu baax ci ànd gi ñu ànd ak moom liggéey bi ci waa daayira Mafaatihul Bichri ak mbooleem ko teew ci bis bi di seral suñu xol bu baax a baax ak suñu yéene ak suñu pas-pas ci liggéey bi itte jim ñu ci jox bëgg gim ñu ci jox ak fesal gi nga xamante ne fesal na ko ci yaatal ko ba mbooleem taalibe ak mbooleem murit boo xamante ne yaa ngi ci koñ bi mu jox la sa pas-pas ak sa wàccuwaay ci liggéey bi ñu ngi ciy sant ñu ngi ciy gërëm ñu ngi ko ci. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam sant a Cheikhul Khadim ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha nafaxallaahu barakatihi ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér ba naal yi mu naal te yéene ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi mu def ko ni mu ko bëggee di nuyu bu baax jëwriñ yi nga xam ne moom lañu teew këram tey jii muy sunu jëwriñ di sunu baay di sunu kilifa ci yoon wi di Baye Cheikh Awa Balla Diokhané ñaan yàlla sunu borom mu dëgëral ko te dolli ko kattan ba yéene ji nga xam ne nii am na ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi am ko ci xaside yi mu àggale ko tam ak mboolem ku mu ko àndal ci barke Sëñ Tuubaa di siyaare bu baax fi nga xam ne fii la ñu nekk muy waañu Baye Cheikh Awa Balla wi ñu nekk fi ak daayira Nuuru Daarayni Touba Porokhane ànd ci ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare bu ñu nuyoo sëñ jëwriñ Baye Dame mi dana mën a jottali mbooloo mi yëpp di leen sant bu baax it nag tey wax ne bis bi moom li ngeen ñu ci laaj mën nañ koo wax ndax bisu Baye Cheikh bi yàgg nañ fee ñëw nekkul tey la ñu mës a jiite waañ wi ay at yu bari la xam naa ne gàtt moom maa ngi wax sëñ Baye Dame léegi mën na fukki at moom ci li ma jàpp man mën na fukki at nag képp ku ko ànd ak nit ci ab liggéey wax dëgg yàlla am nga ci expérience bu yaatoo yaat waaye nag ban fi dalee ñëw ba léegi mosuñoo dem déwén ni ñëw ñu réccu ala kulli haal saa buñ fi jógee rek bu nu delloo danañ yëg ne kat ñun bis ba nu demoon am nañ fa njariñ donte ñun fi fekk si ñoom yëg nañ suñu njariñ ci ñu waaye ñun it ñoo ko gën a yëg ñu ciy taxaw bu am solo nag waa daayira bi wax dëgg yàlla man moom mënumaa wax ci sama bopp waaye waa daayira bi ak ni ñu taxawee ñoom maanaam man mën naa cee féete ci sant leen ci wet googu ndax waxtu wu nekk ñu ngi koy taxawee du nu bañ du nu dellu ginnaaw amut guddi amut bëccëg yàlla yaakaar naa bu nu xëyee ñëw fii 8h ba keroog 1h ñu ngi fi añ yi ñoo koy togg reer yi ñoo koy togg ndab yi ñoo koy raxas lépp ñoo koy def taxawaay boobu nag defaluñ ko kenn ku du Sëñ Tuubaa ndax Baye Cheikh moom da koy wax waxtu wu nekk képp ku fi ñëw defaloo si kenn Sëñ Tuubaa nga fi defal kon ñun Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy dàkk ci waxtu wu nekk di ko fi ñëw di ko fi liggéeyal yàlla nañ ci dëpp ak ngërëmam te ànd ceeg tawfeex wax dëgg yàlla sant nan bu baax a baax Baye Cheikh ñu ngi koy sant bu baax ndax mënoon na koo jox yeneen daayira tax kóllëre moo ñu fi bàyyi waaye at mu jot bu waa Nuuru Daarayni ñëwut day mel ne bis bi moom bu ne waa Nuuru Daarayni duñ ñëw sax wala ñu xalaat ko sax moo ñu njëkk a soññi waaye fekk na ñu ni soññ ku ne ndax xam na ne loo bokk moom loo dem ban boole la ca doonatoo ca gan te bis bi dañoo dem ban bokk ci ñu boole ñu ci ndax waxtu wu nekk saa bu programme bi jubsee ñu ngi ñu ko yëgal di ñu ko teel a soññ it pour teewaay bi waaye ala cam nag wax dëgg yàlla mbooloo mi moom ñi ngi teew te buñ teewee ñi ngi def niñ ko bëggee kon ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm tey ñaan suñu borom mi nga xam ne dara taw ko mu defal leen tawfeex ba ku fi ñëw ren bu déwénee yàlla na nga yokk ci barke xaside yi wax dëgg yàlla am nañ contentement bu baax a baax waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñi ngi jégalu nag wax ci kaddu yi